asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi xarit yi ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm fen ma nekk ñu ngi ñaan ngeen wéy di abonné ci seen bi di Sawane TV tey partage vidéo yi tey tey def tey sem vidéo yi kon tey dañuy dikk ak yéen rek ci jàngat boo xam ne dañ koy def ci société sénégalaise bi maanaam dans sa globalité ci yenn pratique yoo xam ne ñoom dañ koy def ci yu bëree bëri ci wàllu yu bëri yoo xam ne mën nay tax sax li nga xam ne jublu nañ ko pour def ko du réussir. Par exemple mën nañoo wax ci mbooloo yoo xam ne ni dañuy am ba pare te ñi seex mbooloo ma li ñuy affiché ci kaw ak li nga xam ne moom la ñuy jëf ci biir duñ bokk. Loolu dañ koy gis lu bare bari ci société bi nit ñi di ko doxale par exemple nit ñi dañuy bokk benn association wala benn groupe wala benn parti politique wala lu mën a doon te ñu gis ne maanaam bu ñu toogee nii di waxtaan da ngay gis ne da ngay jàpp ne ñoom ñi ñëpp ñoo bokk luñ bëgg ñoo bokk fu jëm, waaye nekkit am na ñoo xam ne dañuy nekk ci biir pare di def yeneen yoo xam ne bokkut ak li nga xam ne moom la ñuy avisé ci kaw. muy mbir mu doy waar moo xam ne nii daanaka lu ci bare bare day tax doo atteindre sa objectif. Ndax bi ci gën a récemment bi ci gën a jege nga xam ne démb rek la muy wàllu mairie Dakar la fa xew. ku ne xam na ne Abass Fall mi nga xam ne moom lañ fal mu nekk nouveau maire de Dakar moom ak conseil yi ma àndal nga xam ne ñoom la bokk waa Pastef nekku na ñoom ñoo fa am majorité. waaye foofu nag jàngat yu bari lañ fa mën a jàng am na jàng boo xam ne waxoon nañ ko démb ci wàllu justice divine yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy atte nga xam ne atte yoo xam ne du ko xaaree yow xam da koy def fii ci àdduna léegi. ndax may fàttali ne moom dafa nekkoon adjoint maire topp ci Barthélémy Dias mu dàq ko ci loo xam ne xëy na da ko doon layale ay parité ak nangam parité maanaam si liste bu ñàkk nekk paritaire. xëy na nga jël koo xam ne dafa topp sa ginnaaw nga dàq ko nga fexe ba jëlee ko fa xëy na mënoon naa am na mu def ba du génn mënoon naa am na mu def ba bañ ko dàq, waaye ñu la ko lay ba jëlee ko fa xëy na boobu dafa jote woon ak waa Pastef. Bref loolu sax taxuñu war a jóg waaye li ñu bëggoon a wax mooy dañ doon fàttali kii boobu rek moo tax, mais li ñu bëgg a wax mooy groupe boo xam ne dañuy ànd muy li nga xam ne mooy waa taxaw Sénégal nekkoon fa dem bari woon fa lool ak ñeneen maanaam bu ñu xoolee ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi seeni conseils ñoo fa gënoon a néew par exemple ci niñ ko dégg ci presse bi. waaye bu ñu gisee ne Abass Fall lañ fal kon day wane ne ñoom am nañu réeroo ci seen biir maanaam dañoo ànd nii ba noppi li nga xam ne moom la ñu war a taxawuñ ko. loolu nag ay wax mën na ko yàq maanaam ay mbooloo bu ñu àndee am ci ñoo xam ne dañuy gën def ay discours yoo xam ne daf leen di xaw a agressé ak mel ne ku leen saboté wala ku leen attaqué loolu fi ne mën na ci feeñ. ndax démb ki nga xam ne moo nekk ex maire ba barki démb bi muy def conférence de presse bi dégg nañ ko muy wax ay wax dafay menacé naan opposition yi nga xam ne dañoo wax ne opposition te bu guddee ñuy dem ci xam pouvoir bi nañ xam ne dañu filmé suba dañoo trahir bu ko defee xam nga loolu day nekk loo xam ne wax ju leen di naqari la donte nag Khalifa Sall mi nga xam ne xëy na moom la ñu bari jàpp ne moo li am ni moo ko def. gis nañ sax benn journaliste mu koy magnifié naan ku ñuy wax Madiambal Diagne naan mi ngi félicité Khalifa Sall mi nga xam ne xëy na jàpp na ci waaw daanaka li am ni moom moo ko waral wax te Khalifa Sall amoon na candidat ku ñuy wax Soxna Ngoné Mbengue ma nga xam ne moo assuré woon intérim bi depuis que ñu jëlee fa Barthélémy Dias boobu ba léegi moo fa nekkoon moo assuré woon intérim bi. kon loolu tamit xel du mën a nangu ne maanaam mu dafay ànd candidat ba noppi bàyyi ko fi di saboté di jàppale keneen. loolu daanaka li ñuy wax ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba rek élection présidentielle yi passé 2024 loolu dong la scénario boobu rek la lay xaw a jox. te loolu man li ma gëm mooy mënut a am ñaar yooyu waruñoo mën a bokk ndax ñaar ñi sax mën nañoo wax ne amoon nañ problème waaye kii dañoo wax ne ba léegi gisuñu benn problème boo xam ne am na ko ak ñoom bu ñu am problème kenn lañu amal problème muy Barthélémy Dias mi nga xam ne xëy na dafa bokkoon ci taxaw Sénégal ba yàgg mu créé benn kii boppam tuddee ko Sénégal gi ñu bëgg. léegi nag li war a ne maanaam nit ñi lu bare bare buñ ko bokkee dañuy dem ba yàgg duñu réussir fañ jëm. li ko waral mooy nit ñi nga xam ne dañ ca bari te bokkuñu fu ñu jëm. loolu nag damay wax ne lépp loo gis nit ñi di ko def ci àdduna rek dafay fekk loo xam ne ni alxuraan waxoon na ko bi ak alerté woon na ci. ndax am na aaya boo xam ne suñu borom da ci wax lu mel noonu di wax ne bu leen xëccoo da ngeen topp yàlla ak beneen ndam te bu leen xëccoo ndax bu ngeen ko defee da ngeen tasaaroo te bu ngeen tasaaroo ngelaw li da leen yóbbu. kon loolu aaya boobu dañ koy gis foofu démb ci li xew foofu ci maire de Dakar. loolu nag benn exemple la rek boo xam ne xëy na nekk na actualité nit ñëpp di ci wax xëy na moo tax ñu tudd ko waaye loolu da mi ngi ne xas ci réew mi ci biir kër yi la tàmbalee. ci biir kër yi ndax am na ñoo xam ne nii am na kër yu bari yoo xam ne nii
ak ay association ak ay daayira ak ay bépp groupe boo xam ne daal nit ñi danañ ko bokk rek te muy am ku ko jiite am ñu ci topp nangam nag mu nekk benn groupe bu structuré wu rek toujours boo ko xoolee lu mel noonu dana ci am loolu nag toujours di ci am ñoo xam ne nii maanaam lépp luñ la ci wax luñ fas yéene def la waaye da ci am ñoo xam ne lépp luñ la wax ay wor moo ko lal ci biir bu ko defee nag moo gis daanaka mën naa wax ne sax réew mi ci boobu dans son ensemble réew mi daanaka mën naa wax ne loolu moo tax sax ba léegi fii mu nekk nii ba léegi mënu ko fay jóge ndax bari na ay réew yu ñu koy comparé ci àdduna bi naan ay 1960 ñoo tolloo woon lu ci mel ne ak Corée du Nord ak ay Dubaï ak nangam nangam ñu leen daanaka jamono yooyu ñoo bokk ak Sénégal ñoo tolloo niveau de développement te loolu boo xoolee réew yi romb ko day mel ne kon nit ñi ñoo bokkut nit ñi ñoo nekk ay nit ñoo xam ne léeg-léeg am ci ñoo xam ne nii dañuy nekk ci biir nit ñi waaye lépp lu ñu waxanteeg nit ñi duñ ko respecté xalaatuñ ko bu nit ñi xalaatee lu baax ñoom leneen lañ xalaat bu nit ñi xalaatee intérêt réew mi ñoom seen intérêt bopp lañ xalaat loolu daanaka moo dem ba fi ne nii moo nekk feebar boo xam ne dafa nekk ci biir société sénégalaise loolu nag pour ñu dindi ko il faut nit ñi di jiital li ñuy def lépp lu ñuy def rek ñu jiital ci ñu bañ a jiital seen njariñul bopp buñ ci xam nga di jël sa njariñul bopp moom fi la bépp yàqu tàmbalee daanaka boo xoolee fi ne nii ba ci jamono ji lu métti li nga xam ne réew mi ñu ngi ko dund ci wàllu inondation ñu di ko wax dafa mel ne régime bii passé dégg nañ ci seen communication ñu wax ne def nañ ci lu mat 700 milliards loolu nag man damaa jàpp ne buñ ko ci defoon moom affaire bi du demee nii léegi nag am na benn sëriñ bu ràññu ko fii ci dëkk bi xutba ci benn juma boo xam ne ñu koy wax sëñ Ahmadou Rafahi ma sëñ ko dégg mu wax lu xor mu ne loolu buñ ko jënd woon ay musaara sax buñ ko tegee ci ndox mi mu naan ndox mi te loolu waaw dëgg la 700 milliards moom bu fekkoon def nañ ko ci bu dee ci ay kër ma ay Dakar ak yooyu nag lañ wax waaye bu dee fii ci Touba moom dañoo wax ne 47 milliards lañ ci defaat 47 milliards yooyu tamit ñu bari dañ koy mettre en cause parce que loolu tamit jàpp nañ ne bu ci demoon mbir bu demee loolu lépp nag mooy li may wax rek maanaam bu fekkee ay nit dañoo dajoo jël benn budget ñu génnee ko ñu ne nangam lañ ci def am ñoo xam ne seen yéene yëpp mooy defar ci dëkk bi mu rafet am ñoo xam ne seen yéene mooy détourné ko def ko seen poste tabax ko seen kër wala ñu jëndee ko oto wala ñu def ci yeneen ak yeneen loolu mooy problème mooy li may wax ne toujours ñi dañuy avisé loo xam ne nii bokkut ak li nga xam ne moo waroon a am ndax toujours nit ñi bu fekkee ne ñi dañuy xalaat lu baax ñi maanaam ni ko waykat bi waxee ne fukki nit di gas fukki nit di suul loolu bu fekkee loolu daanaka Sénégal boobu léegi ci lañ nekk ndax fi ne gouvernement bi fi nekk nga xam ne nit ñi ci lañ gën a am yaakaar ci ñoom nga xam ne acte yu bare bare liy wane souverainisme ñi ngi ci di ko def fi ne tey ji ñoo gën a sonn ci ay attaque ñoo gën a bari ñu leen di attaqué ñoo gën a soxor ñu leen di attaqué dañoo dem ba ñu leen di attaqué sax dootuñu ànd ak seen sago dañuy nekk di wax ay wax yu terre yoo xam ne dafa leen di ridiculiser day wax yoo xam ne daanaka boo ko wax ji xale bu toll CM2 sax bu ko xoolee bu ko dégg day xam ne kii day caaxaan maanaam day jàpp ne dafa feebar ki koy wax daa wérut maanaam boobu dafa normal te ki koy def magum jëmbal moo xam ne dañoo jàpp ne tàmbale naa dem na ci ay structures yu mag yoo xam ne mi ngi ci dëkk bi par exemple ay institution sax nag laa wax dem ma nekk ci institution yu mag di def ay yëfi waaye yoo xam ne di wax yoo xam ne wax yu terre à terre ay wax yoo xam ne daanaka ñu koy wax bu leen doon lim ñu bari lañu doon waaye daanaka amul benn boo ci mën a jàpp ne kii li muy wax ni waxi nit la te loolu lépp li ko lal mooy soxor ak gis koo xam ne mi ngi jëm fu baax yow nga ne doo fa dem nga bëgg a contredire parce que nag bala maa dee ñuy la naan dëkku démocratie lañ nekk kenn ku ne da nga am sa xalaat droit wax maanaam nit ki bu fekkee dafa gis lu baax ba noppi lu mu jàpp ne lii baax na te ñoom ñoo la gën a xam ne ñi fi nekk nii dañ leen a contenir waaye ñoo la gën a xam ne ñoom fi ñu jëmee réew mi moo gën fuuf fa ko ñi ko yoroon jëmee ndax réew mi ñi ko yoroon bu njëkk depuis 1960 ba léegi dañoo nekkoon ay nit yoo xam ne dañoo yoroon réew mi toog fi noonu rek mais yoruñu woon programme bi développé am réew yoruñu ko woon xëy na nag ñi jafe-jafe yu métti ñu fekk moo tax seen commencement bi métti lool waaye nag commencement bu métti moom yàgg nañoo wax ne yàgg nañoo seetlu ci àdduna commencement bu métti boo gis rek mu jóge day réussir am na waykat yu wax boo xam ne bis réussir boo gis njëlbeen nga dafay métti te loolu waykat yi ñuy bind wax nañ ko ñi way ci seen kàddu wax nañ ko kon loolu mooy toujours li nga xam ne rek nit ñi dañ koo mel ci wàllu bu ñu àndee ci benn groupe ñii jëm nii ñii jëm nii ànduñu ñii di wax luñ gëm ñi nga xam ne waxuñu ñii di wax loo xam ne gëmuñu ko loolu toujours mooy indi problème ci dëkk bi kon dafa mel ne suñu borom tabaaraka wa taala daf ñu indi woon ci àdduna ngir ñu suñu mission doon loo xam ne dañuy defar waaye ñu bare bari seen problème doon muy man muy keneen ñu ci bare bari léeg-léeg la ñuy xalaat bokkut ak li nga xam ne mooy defar kon nag loolu dañoo war a jubbantiku xoolaat suñu bopp te jéem a ànd ngir intérêt nit ñi te bañ a xool sa intérêt bopp ndax ñu bare bari seen intérêt bopp moo tax ñuy def loolu ñuy def di jàdd ci koñ di jàdd ci mbir yoo xam ne di wax yoo xam ne nii maanaam ak di ko def yoo xam ne day suuxal li nga xam ne moom lañu bëgg a def kon dañ koy yemale foofu ba vidéo suñu prochaine vidéo ñu àggale ko kon ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné ci seen bi di Sawane TV tey partage vidéo yi tey bés like bi asalaamaaleykum wa rahmatullah